Voilà, donc ba léegi rek ñi ngi ànd ak ba léegi ci tournoi bi donc ñi ngi ànd ak maître Cheikh Sadibou Ndiaye donc xam naa dañ koy bàyyi moom mu présenté wax ñu ci carrière sportive am li mu def. waaw merci beaucoup monsieur Thiam Ndiaye maa ngi tudd Cheikh Sadibou Ndiaye donc judoka plusieurs fois champion du Sénégal dans toutes les catégories d'âge. Nekkoon aussi entraîneur national, directeur technique national, donc nekkoon aussi enseignant chercheur à l'UGB, nekkoon aussi foofu président section judo bi donc di am contenté bu rëy tey teew fii ci compétition bi Parcelles Assainies organisé. Voilà donc ba léegi ñu continuer ak moom donc maître Sadibou Ndiaye donc bëgg nañu xam tey ban satisfaction nga am tey ci participer ci 8e édition donc tournoi international de la commune des Parcelles Assainies. waaw satisfaction bi njëkk bi mooy tey kii organisé sama seex la sama ami koo xam ne ñoo defandoo judo bi ñuy am ñaari at ba léegi donc mënuma ñàkk bañ a teew ci bésam malgré dama xaw a tawatoon sax mais ak ñàkk jot beneen bi j'ai vu que ni niveau Sénégal vraiment jibo bi mi ngi jug niveau bi mi ngi jug bu baax parce que boo xam ne boo xoolee yenn combat yi même niveau africain la ñu am donc ñu ci sant yàlla mu nekk satisfaction. beneen troisième satisfaction mooy indi équipe indi 15 ou 16 personnes ñu avancé même bu ñëpp amul médaille ñi ci ëpp progressé nañ gis nañ ñenn ñi am na gis nañ seen lacune et am nañ possibilité pour mën leen corriger bu ñu delloo kër ga mu nekk ay sentiment bu yu ma gën a animé tey ci journée bi. Oui effectivement donc on a vu une présence massive des combattants de l'UGB donc mën na wax ne c'est une première peut-être UGB engagé donc 15 combattants andi leen fi donc bëggoon na xam pourquoi donc cette massivité wala peut-être ça en rapport avec les préparatifs donc des championnats du Sénégal. xam nga UGB boo xoolee comme li ma koy waxee am nañu 25 personnes yu am niveau yu compétir mën a compétir niveau universitaire national am nañ 20 personnes yu mën a compétir au niveau régional am nañ 17 ou 18 personnes yu mën a compétir au niveau national et am nañ 5 personnes yu mën a compétir au niveau international donc comme on dit tout bon qu'on commence par un dañuy liggéey ndànk par ndànk pour dem ci kaw donc compétition yi ñëw waxuma la 15 mais suñuy ay yéene mooy engagé 20 personnes ou 25 personnes am nañ ko mën nañ doubler catégorie yëpp et incha allah rabbi noonu la rek ndànk-ndànk dinañ am catégorie yi booy dinañ màgg comme li ma ko sànq ñi ngi leen di rectifier ñi ngi màgg merci beaucoup. Voilà donc yaakaar naa loolu la ñu àndoon ak fii nii ak maître Cheikh Sadibou Ndiaye di la remercier bu baax a baax a baax a baax. Moi qui vous remercie. Voilà donc voilà ok merci beaucoup Bass.